yëgal ni mbëggeel dañu koy suuxat yëgal ni mbëggeel dañu koy dundal ci nopp sa jëkkër lool waaye ñàkk jom lool ci wetam. jigéen du am jom ci kanamu borom këram. mag ñi nee nañ jigéen bi gën a ñàkk barke mooy jigéen bi sagu ci kanamu borom këram. xanaa xamoo sagu du cëru jigéen ci borom këram, ndax mënatoo sagu ba tiim sa borom kër. yow lañu yëkkati maye, moom lañu la may, mënoo sagu ba tiim ko. bu ko jéemee féete kaw, waaye yëgal ni mbëggeel neexalante moo koy doxal. xam nga ni cofeel li tax borom bi tudd ko ci jigéen la nekk. kon jigéen na moytu ba sori seytaane ngir mu mën a sàmm nobeelam. sàmm sa nobeel nag mooy mokk pooj, te mokk pooj mooy mëne sa borom kër ba li ko neex nga ne ca, li neex sa borom nga ne ca. lépp luy tax sa borom kër saalit te mu dagan defal ko ko, ndax fay bi yàlla la koy fay te dana la ko fay fii nga gis ko. luy tax sa borom kër saalit defal ko ko. fexeel ba sa borom kër bu la gisul namm la. fexeel ba bu la gisul wéet. nekkal ci sa xelu borom kër ba mu mel ni dof. loolu la koy may mooy sa mën bi nga mën sa boor, jege bi nga jege sa borom kër, miinal bi nga ko miinal sa bopp, xam gi nga ko xamal sa bopp. loolu mooy tax sa borom kër bu liggéeyee xelam nekk ci yow, su ñibbisee xelam nekk ci yow, su gisee lu ñuy yóbbu ci kër dana fexe ba utal ko la ko. kon yow jigéen fexeel. xanaa xamoo njabar mi dagan ci diggante jigéen ak borom këram ñu koy wooye sixirul xalaal mooy jonge te mooy nobaate. nobaate nag mooy lépp loo xam ni dana tax sa borom kër gën laa bëgg, ci tànn ay yére yu jekk di ko sol, di sol lu jekk ci wetam, di xeeñ lu neex ci wetam, di tëdd ci kawam ba mel ni liir, jege ko lool uuf ko ba mel ni yaayam. bu la jànnee nee ko nijaay yaa ma war a jànni, bu la xasee nee ko yaa ma war a xas. ndax seytaane moo lay diisloo ngir sa borom kër wax dara nga mer, ciipatu, tontu. te xanaa xamoo ni gémmiñ guy ciipatu fóonam du neex. mag ñi nee nu bëgg buy regaju lamsalam du rafet. soo regajoo sa jëkkër tàcc ko ñett ëllëg boo ko lamsalee du ko yëg. kon jigéen day miin lamsal, jël regaju sànni ko. waaye jigéen day nooy yaram bàyyee borom këram boppam. nga yëg ni yàlla dala bind ngir sa borom kër, bind sa borom kër ngir yow. moo tax borom bi ne azwajan li taskunu ilayha. yàlla dañoo utal soxna ngir ñu dal ci ñoom. ki ngay dal ci moom nag day fekk mu nekk ku dégg ndigal. xanaa xamoo diw dafa nobaate du gàcce. xam nga lan mooy xas ci jigéen? mooy tontu. kon góorgóorlul nga sàmm yi sa borom kër gën a bëgg. lekkam fexeel ba bu ko keneen taaj, dee ko ko taajal. naanam bu ko keneen jox, dee ko jox. yaa ko war a taajal mu lekk,
yaa ko war a jox mu naan utal ko pot bu jekk bu rafet waaye utal ko ndab lu jekk lu rafet te nga xam ne lu pot jekk-jekk lu ndab jekk-jekk ka koy joxe bu ko gënee jekka dik pot ak ndab dootul feeñ. kon yow ndaw si fexeel ba gën a jekk pot bi gën a jekk ndab li ngir booy indi sa jëkkër dootul tala xool ndab li mais yow lay xool. lan moo tax sa jaagar sa démarche wallaay nga def yenn démarche sa borom kër bu la xoolee loo ko laaj dana la ko jox. kon fexeel nga téye loo xam ni lu xeeñ lay doon ci wetam lu neex lay doon ci wetam. jigéen day njëkk a tëdd borom këram waaj. jigéen warta xaar borom këram tëdd mu doog a ñëw tëdd loolu bokkul ci jonge. kon sa borom kër danga koy njëkk tëdd defaral ko néegam jiitu ko. boo koy xaar mën naa indi bu lay xaar mën naa indi jafe-jafe. mag ñi kenn nanguwul woon sa jëkkër njëkk laa tëdd. xanaa xamoo ne góor dafa faible. li jigéen ñu bari di def moo indil góor ñu bari jafe-jafe. nëg ba sa borom kër teg nekk ci néeg bi tëdd nga doog a ubbi armoire bi di génn ay sër yu ndaw di génn ay jekk-jekkal su ko defee yaa ngi koy traumatiser avant ngay agsi. am na góor goo xam ne boo ko traumatiser rek moom mooy déranger na su déranger su defut ndànk rek li mu yoroon yépp mën na jeex muy indi éjaculation précoce. moo tax toujours jigéen muy njëkk a tëdd borom këram. kon maa ngi leen di dénk loolu ci juróom-ñaareelu bind bi ci xaritu jigéen ñi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.